asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi jaar bu baax a baax gis ngeen ni ñu ngi fii ci Gouloumbou ñu ngi ci njëmbatum banaana li ngeen gis gaa yi nit di dagg pied banaana yi gis nga ni ñu koy liggéeyee moom dañ koy dagg yi ñu xar ko soo koy planté gis ngeen ni Baye Fall ñu ngi nii gaa yi ñu ngi nii ci kawam ngeen ñu ngi nii di yenu gis nga gaa yi waaw gis nga ñoom maam làmp ak noonu gis nga gaa yi sama ngi noonu waaw ñu ngi noonu pied banaana yi ngay maam lay fal yaram Baye Fall bey borom digal lay fal yaram yàlla na ngay maam dun bi dafay gaa yi ñu ngi nii di yor di yóbbu taatu banaana yi pied yi gis ngeen ni di ko placé ci pax yi waaw maam Cheikh Pikine ma nga noonu jóge ba Dakar ñëwal waa Dakar yëpp ndeysaan waaw Baye Elimane a ngi nii waaw Baye Ismaïla mu ngi nii moom dëgg yàlla suñu jëwriñ waaw ñaanal Abou Rijal Fall mu yàgg fi amin waay amin waay lépp gën a baax amin waay Baye Ismaïla waaw gis ngeen nii kon ñu ànd ak yéen ci gaa yi yóbbu ngeen xool ni ñuy jëmbatee banaana yi gis ngeen ni fii ñii la ko Baye Fall yi di tege ci buntu kàmb yi gis ngeen nii ñu ngi nii ñu wan leen ni ko waa Gouloumbou di jëmbate gis ngeen ni waaw sama gars yi ñu ngi leen ziar waaw yéen a ngi ci jëmbat bi ah waaw banaana bi moom kon ñu leen koy jëmbate waaw moom maa ngi gis ni gars yi dañ koy xar ci digg bi di ko jëmbal comme ni ngi def pomme de terre daal waaw kasa ci lay gën a sakkan quoi ci lay gën a sakkan waaw ngeen jàpp nga lii maanaam ñaata temps lay am nag daal di xaw a meññi daal mën na am daal 7 mois juróom-ñaari weer dina ko am juróom-ñaari weer dina ko am ak kasa waaw kon ñu xool nii góor yàlla ñu ngi leen ziar bu baax ni ngeen def yéen ci kawam waaw gis ngeen ni ñii lañ koy def gis nga ni mu koy jëmbate ñii lañ koy def léegi ñaata fan lay am jàpp maanaam dëgër pour mu dëgër waaw une semaine daal war ko amee rek